Première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfi, il y a tout. Dougalfi, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfi électroménager. Dougalfi informatique. Dougalfi beauté. Dougalfi sport. Dougalfi bébé. Dougalfi jeux et consoles. Dougalfi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfi, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfi, il y a tout. À présent, place à Mouhamed suñu star yi tey ñooy suñu invité waxoon naa leen ko tantôt il va nous interpréter la chanson de Pape Diouf Maam Demoon na Mouhamed de Sen Petit Gallé bu ñu paree nag candidat yi daal di ñëw avec suñu tonton Baye Demba ñu daal di ambiance su neex a neex Mouhamed bonne chance. Mohamed Sen Petit Gallé All Star. ni man demoon naa yi di la bëgg wan ginnaaw ridiculement yi ba nara yàq sunu diggante doonte man juum naa man yaa ma jàppale bi ma la soxlaa dégg bu leen dégloo dana bëgg yàq sunu bëggeel baby saa yoo yeewoo gi jëma yàq sunu bëggeel baby man de mën naa di la bëgg wan ginnaaw ridiculement nara yàq sunu diggante doonte man juum naa yaa ma jàppale bi ma la soxlaa teew mbëggeel bu jonjoku feeñ ba ca des dina boo waaw bul ma sori dama weetal ma ñëw laa bi kañu ko lo yaabe ba ma xalamal la ndeysaan xale bi jaral na ma man dama leen ko rusoo na wax bi ma la soxlaa teew ku bëgg naa ma ku bañ na ma jox yow la si ma doon laajte ndeysaan wow Doro
ma déggee Pape Diouf loolu Pape Diouf bu leen dégloo dana bëgg a yàq sunu bëggeel saa yoo yeewoo jigéen ji ma yàq sunu bëggeel bu ko demoon di la bëgg a wan ginnaaw ridiculement ne de yàq sunu diggante doonte man juum naa yaa ma jàppale bi ma la soxlaa teew nga mbëggeel gi ma gis ci yow dem na ba raw samay kàddu mbëggeel gi ma gànnaa yoo ëpp na ba raw samay kàddu doonte sax dëgg la doonte sax dëgg la seen loxo ca kaw yow bëggeel léegi jaaxal na ma saa njare bëggeel léegi joomal na ma waaw yow bëggeel léegi jaaxal na ma yow xale bi bëggeel léegi joomal na ma waaw jox naa la loxo yi dalal naa la tànk yi jox naa la xol bi su doyul ma dolli la waaw bëggeel gi ma gis ci yow dama baraw samay kàddu bëggeel gi ma gànnaaw yow ëpp na baraw samay kàddu doon ci sax dëgg la doon ci sax dëgg la loolu dëgg la waaw Senghor su ko nee la mama la ma yaane Adelise yaay André Senghor Bodu of Dubai doomu yaay bay la doomu yaay Bali bay sama rakk yaa ngi nii ba ca Balago sunu diggante te defuñu leen dara doon di saa dëgg la bilay loolu dëgg la waaw yow tàcculeen mu neex a neex ku si tàccu yàlla nga fekk jug leen ama dama def day Moussa yóbbu ko waaw du kuure waaw du mën na suufi gis sa dagis yo sagi daga dagis wuyaay ay daga wuye waaw kay sa loxo jaka takul ni
dëgg roy tëj jubale sa loxo feccal ma li feccal ma li feccal ma li kay feccal ma li ñëwal Merci. Yes, yes, Merci yo. Est-ce que